c'est normal père. c'est normal man xale laa lii moo ma war man waruma toog di non wala déedéet liggéey moo ma war dama see toll dama koy def tu as compris liggéey laa nekk sama job laa ne fii nag dañ ñëw si président Mansour Ba daf ñëw signé au contrat fii gis nga sponsor yi gis nga ñii ñëw di ko jàppale. Ora muy fii. Melbet yeneen sponsor dañoo war a ñëwaat ndax làmb ji dafa am lu muy joué ci réew mi ndax ñëpp dañ ci war a dugal seen loxo jàppale làmb rawatina ay jeunes yoo xam ne ñu ngi génnee seen moyen di ko ci def des fois day métti ñoom trop xam nga moo tax nag bu ñu fi ñëwee père amul yooyu de dañ koy tàngal ba mu tàng jër day tàng jër amul lenn luñ fi xaan-xaan te lii nga koy dencal le 3 mais li ma seetlu yaa ngi koy seetlu waaw Franc bi nga bàkkoo ba tey Franc mënagul sedd Franc est-ce que poids bii mu yor digganteem ak Eumeu Sène compatible na ak mbër mu mel ni Eumeu Sène parce que sànq ba tey maa ngi tu as du mal à te reposer pour waaw en 2019 ma dem États-Unis ma def 130 kilos ñëw fii fekk naa fi mbapat benn 10 millions bu ñu fi tegoon ba ma 3 dama ñëw 2 jours après làmb ji te kontaagu ma sax dama bëre jël li ma moom loolu dafa nekk ci man te bu bés ba dinaa ko wane dafa nekk ci man. poids bi arrangé na la. buur lu mu mënti doon amul problème. Franc diisul. ëmb nga koy laaj. nuyu nañ la. et puis dama dégg mbokk benn wax quoi Eumeu Sène. ne ko bii yoon ne waa Parcelles indaale ñoom ñëpp ay ngepp. lan la ëmb te mos nga Parcelles. mos nga ko mosaat ko. waaw maa ngi nuyu sama mbokk séeréer yi sama mbokk joolaa yi waa Casamance ak fépp séeréer nekk du nuyu tamit waa Màkka Jaare bu baax a baax a baax. loo ma laaj léegi nga ne. da nga ko ni léegi. booy ñëw dimanche. na waa Parcelles indaale ay na fi bopp bi ne président Parcelles mosaat ko. grand bi. waaw loolu dara dafa baax. non bii paa waa Parcelles yu indi seen i ngemb. kan ku fa des. non na gaa yi indi ngemb bi rek bii paa mu ñoom na ñu ñëw. man kese maa jëlee seen ngemb du la arrangé. lu tax. kii bu muy mujjee Parcelles lu mu fa jëlee. waaw mais amul problème. mais yow benn mbër moo la daan 14 fois benn mbër rek 14 fois. yow xanaa da ngaa jaaxle tey almer rek la la daanu. yow xanaa da ngaa jaaxle. yow xanaa da ngaa jaaxle. pourquoi nga def public. attends yow xanaa da ngaa jaaxle. mbër la daan 14 fois ci mbapat. loolu dafa ñaaw mbër yow bul wax. waaw merci jërëjëf waaye fii nga dem Niger ñu jàpp la juutal la. waaw amul problème non jàpp la def la lu xasaw nga ne foofu jooy. nga jóg naan ay champion d'Afrique nga. amul problème yow champion d'Afrique doo dërëm. déedéet embrassade génn te moo ñor ñu ñëpp te nee na yow yaa du champion d'Afrique. xanaa yoruñu preuve yi. non dafa nang wala mais ñun xanaa yoruñu preuve. waaw déglu la ñu dem si yàlla ci embrassade dafa génn na yow doo champion d'Afrique. yàlla na ko yàlla yow yaa ne champion d'Afrique. yow CEDEAO nga mais doo champion d'Afrique. non CEDEAO nga doo champion d'Afrique. non mais entraîneur yi seede nañu. non doo champion d'accord d'Afrique. yow fii nga dem ñu jàpp la juutal la. waaw d'accord wax ñaari yoon nit kooku moo ko daan ñaari yoon. waxul la non garaaw waxul la ne am point tey non garaaw non wi ma xoolal. wi ma loo wax dama koy encaissé. parce que wax moo ñu fi ñëw pour bégal nit yi. waaw d'accord dama la déglu ma rek loo wax garaaw waxul la neex amul benn problème. non fii wax moo ñu fi amul ay loo wax garaaw. xamee nañ la façon wax yi. xam nga lu ñuy bañ. waxal rek amul problème waaw. xam nga lu ñuy bañ yërëm tulu bi la ñuy bañ. non loolu amul fi mbër. wi ma yow wax nga dese waxal rek le 3 soriwul. yow comme ni nga koy waxee man damay wax pare di daal. yow comme ni nga koy waxee da nga naan jàmbaar nga te jàmbaar man dama bëgg nit yi naan ma jàmbaar la mais du ma tagg sama bopp naan jàmbaar la voilà comme boog wax moo ñu fi indi waxal rek. la nga fi wane loo tax ñu ne jàmbaar nga. kan waa làmb xam nañ ko. non limal ñi ma daan ak yow ñi nga daan rek yow lim leen rek. yow ñi nga daan yow la comporte yow sa affaire la occupé ko. non mais man ñi ma daan naa la da ngay laaj yow man ñi ma daan yëpp dañoo dégg roi des arènes kan man ñi ma daan mais yow sooy roi des arènes bu fi desoon yow bu fekkoon roi des arènes rek bi nga jëlee bu fekkoon boobu moo fi des man soxlawu ma ko. waaw d'accord parce que xam nga lu tax waxal day wax day am dégloo ñëwal man damaa ñam défaite waaw ñam victoire yaa ngi dégg man victoire laa xam déglu waaw d'accord xam lépp lu muy saf man damaa xam victoire damaa guerre yi déggu ma xam nga guerre yi nga guerre ku ko guerreul munoo wax luy guerre di saf waaw yow dañuy waxtaan rek non dañuy waxtaan nii dañuy déglu da ngay déglu mu wax la carrément ñëwal man vainqueur yi ma daan c'est normal su ma ci daanee 2 wala 4 kenn daan ma ci waaw ak man ay ndaana yu tëj làmb laa jàpp daan leen limal ñi ma daan xalaataatal bu baax combat yi gën a nekk der ci làmb ji man maa ko bëri su fekkoon damay tànn tooy nooy neex kon yow mun naa yàgg ci làmb ji mais man dañuy taxaw na mbër mii moo fi mën wala mbër mii moo jeexal gaa yëpp mbër mi fi daan Modou Lo
daan fi Balla Gaye xanaa loolu rek non déglu ma non da may déglu non da may déglu ma wax la non da nga ma laaj comme ñu fi mën wuy ma non déglu ma non da nga may déglu ñu yow yaa may déglu yow waa léegi yow yaa may déglu dama bëgg nga delloo sa xel bi Franc ngay bëreel waaw d'accord ñëpp bëreloo ñoom waaw d'accord non non da nga maa laaj rek ma lay wax dama lay wax rek man mii ngay man ki ma lay wax bu toog laa lay wax pas wax kalaw kii tey ay tubaab bu ñu fi taxawoon duñ ko jël anyway defet yi dañoo bëri trop waaw loolu la c'est normal te tubaab dafa bëgg preuve yow xam nga li may wax barki démb nga jógee France boo toogee experts yi di waxtaan ak ñoom di nga xam ne kii bu fi tubaab bi tegoon taxawoon nii teg ma duñ ko jël man la ñuy jël ma dem waaw loolu bu la neex wax ko mais man li ma lay wax mbër boo xam ne yow dafa naa yow ñi ngay daan ñëpp ma leen jàppoon ci benn bés waaw dama leen di tënk yow déglu ma wax la man ñi ma daan ñi ne sa ginnaaw ak ñii ñëw mën a seede yi déglu ma wax la rek man ñi ne sa ginnaaw ñi nga daan man combat yi gën a métti ci lamb ji yëpp ñi ne sa ginnaaw non déglu ma ak fi nga dëkk waaw déglu ma ñëpp benn jour ma daan leen waaw d'accord mais man li ma lay wax bu toog bu ñii di mën a seede la li may wax tamit wax bu toog la man ñi fi mën ci lamb ji déglu ma ñi fi mën ñi xam tey booy lim lamb doole bàyyi kere mu lamb yi ñi wax ñooy gaynde yi boo laay waxee jàpp sa diggante benn ak par benn benn nit moom ci soo waxee yow sa diggante ak yàlla yow benn nit rek moom ci échappé dalaa mën même mu duggee ci biir àll bi waaw d'accord mais mu duggee ci biir ñaar dama jàpp champion fi mën daan ko jàppaat beneen champion daan ko jàppaat beneen champion daan ko mais yow da fi jàpp ay mbër yoo yow kan nga fi daan limal ñi nga daan léegi Eumeu Sène daal ma fi kenn waaye bu la droit dinaa la duma dinaa la daan man maa la mën maa la bu doole dama lay duma dinaa la daan âge de 17 ans âge de 17 ans 18 ans maa ngi bëri ñoo xam ne ay poids lourds lañ c'est normal man awma combat bu yomb xoolal suma carrière yëpp man combat yoo xam ne ay gladiateur gars yi xam ne ay der lañ ay vrai champion man bëgguma bëri si ko du champion man ay der dëgg laa bëri daan leen c'est normal may bëri di daanu loolu amul problème mais yow ña nga fi daan limal benn champion fi daan ñi ma fi daan koo xam ne ma mën na ma daan ku ub lamb ñu ngi fi toog barki dem ngay di sa rax kan si barkaat dem ngay di sa rax waaye ma benn mbër bu ub lamb yow si ñi nga daan ku ub lamb yow comme sa mbër yooyu nga indi yow amoo ci woon yow bu yaakaar quoi say morom lañ ci dem yow da nga foo mais yow da nga foo non say morom lañ ci dem comme yow li ngay wax yow non déglu ma dëgg ci yow barki dem nga toog attends barki dem nga toog nga ne Ama Baldé ñu ngi koy nuyu bu baax champion ñu ngi lay jox waaja ba combat bi jeexee lépp dégg nañ ko waaw comprendre nga toog ne ay parfum lu ne def nga ko ci tey nga ñëw fii nga naan ay ñi ma daan ay cuune lañ comme yow comme ñoom sarax yooyu ay cuune lañ waaw d'accord nga indiwaat Tyson 2 cuune la waaw d'accord nga indiwaat ngeer 2 ngeer ma ne ñi nga daan ñëpp te man dama bëgg a déglu mu baax ñi nga daan ñëpp kenn musu ub lamb wuy ma waaw jërëjëf yaa dégg mas problème kenn musu ub lamb kenn musu ub lamb